wax nañu ko ci li ngeen jot a liggéey donte nag léeg-léeg ñu jokkoo téléphone sottante xalaat ci doxalin bi di ko féliciter di ko encourager pour mu gën a persévérer ci loolu muy liggéey ak ni mu koy liggéey waaye di féliciter équipe municipale bi mu àndal di liggéey parce que benn nit mënul def résultat. Maire donte moom la ñu fal au suffrage universel moom la ñu fal au suffrage direct donte loi moom dong la teg ci loxoom signature moom rek am signature ci mairie ku ko am rek moom moo la ko délégué waaye moom rek moo am signature waaye ànd ak loolu yépp ñu teg ci loxoom ci pouvoir maire bu amul équipe bu baax bu farlu bu jub bu compétent maire boobu mënul def résultat. Man mii di waxtaan ak yéen ñëpp xam nañ ni maire laa ci dëkk bu mag a mag waaye léeg-léeg ma toog ay diir duma fa teg tànk ndax dama am responsabilité nationale it yoo xam ne day laaj léeg-léeg ma nekk ci yeneen waaye sama xel su dalee dafa fekk ma am ay collaborateurs yu baax yu def liggéey bi ni ma ko bëggee ñu defee ko noonu kon collaborateur dafa am solo kon ñu leen di gën a dénk madame le maire Maïmouna Dièye muy conseiller yi bureau municipal bi ak administration bi mooy seen kilifa waaye yéen a ko mën a jàppale pour mu yegg fi mu bëgg a yegg. li ma faral di wax jamono politique la waaye jamono liggéey la ñaar yooyu il faut ñu koy distinguer fu ma jaar nag wax ko parce que la répétition est pédagogique ba pare dafa am nu ñu formaté lu yàgg depuis indépendance ba léegi li ñu defoon mairie yi nga xam ne laboratoire politique la woon ku ñu fal rek nga jël mairie bi transformé ko sa siège parti looy def rek ci politique ci mairie bi lañ koy nasee lañ koy waajale lañ koy toggee ba sax lu bari ci moyen mairie bi ñu koy détourner di ko defee politique loolu daf fi war a dañ. mairie institution la ñuy bañal président de la république la ñuy bañal maire rek mooy li nga xam ne dañ la ko dénk te waa Patte d'Oie yépp bokk ko na nga fexe ba mu dellu ci waa Patte d'Oie te amuñu ci xàjj ak seen xamuñu ci kan mooy militant Massamba wala militant Mademba waaye ku dëkk Patte d'Oie rek il a les mêmes droits et les mêmes devoirs que ñëpp loolu dafa am solo te ñun dafa am lu ñu jaay askan wi mooy rupture yàgg nañ leen koo jaay nag bu ñu demee ba wóolu nit ba dénk ko déception am moo tax ñun amuñu droit à l'erreur déception yi waratul am dañoo war a fàtte suñu bopp ngir askan wi parce que ki la wóolu sa moroom taxaw samp ndënd keneen taxaw woote mu ne yow yaa ma doy kooku deselu la dara deselu la ko la ca des mooy nga fexe ba bu musa toog ne am naa déception wala gàcce ci kii ma wóolu woon moo tax dara warul fees suñu bët du bien matériel du xaalis bi du terrain yi amul dara lu war a fees suñu bët dañu war a fàtte suñu bopp sacrifié wu ngir askan gi ñu wóolu loolu c'est extrêmement important te ñun loolu la ñuy sant suñuy ndaw saa su ne wax naa ko démb liberté saa yu ma toogee li may ñaan yàlla mooy yàlla bu ñu mus a toog ba ñu ne meeru Yewwi Askan Wi def na lii ci suuf si wala def na lii ci terrain yi wala def na lii ci marché public yi bis bu ne loolu lay ñaan mën nañu reprocher lu ne ba mu des loolu kon madame le maire wax na ko li ëpp ci ñun dañoo door ci politique ci lu yàggut commencé di wax ak sénégalais yi yoruñu ay milliards yu ñu leen jox bi ñuy dugg ci politique kenn xamuñu
waaye ñu am suñu conviction ak suñu discours ak suñu vision loolu rek moo dox suñu diggante ak Sénégal yi. bën nañu nekk fii ci salle bi amaana ay at ci gannaaw wala ay weer ci gannaaw ku leen tuddoon Ousmane Sonko sax ñu jóg dem seen yoon. ñun ñu am suñu discours am suñu projet di waxtaan ak Sénégalais yi nit ñi di xippi benn benn di ràññee dëgg ak caaxaan ba tey gëm nañ ni li ëpp ci Sénégalais yi boo ubbi woon seen dënn suñu projet nga fay fekk waxuma suñu jëmm de te jëmm ji amul solo. kon ñuy dem booba jamono amuñu benn responsabilité di dox suñu première responsabilité bi ñu am 2017 la ñu fal ñu député à l'Assemblée nationale au plus fort reste avec 37 000 voix defe na ñu continuer di liggéey di wax ak sénégalais yi di leen joxoñ li yàq réew mi te lu ñu leen mës a wax teg nañ ci ay firnde yu leer di leen proposer ay solution di dox ba sénégalais yi commencé nag gis ràññee ñu dem élection présidentielle yàlla def ñu 3e avec presque 17% des voix mu wane ni nag évolution mi ngi am bu am solo ñu continuer ci loolu yàlla boole ñu nag ak ay nawle ñu dugg ci coalition ba ña fa nekk ñëpp ay nawle lañ pure ngi nii toog di nawle bu am solo ci coalition bi taxaw ngi nii toog di nawle bu am solo ci coalition bi PRP ànd PEM grand parti keneen ak keneen su ma limee jum ba ci waa société civile bi ñoom avenir ñoom mouvement yi ñoom ay mën a busal keneen ak keneen ñu ne ci coalition boobu continuer liggéey bi ñu ñëw ci élection locale wax ak sénégalais yi jël li ëpp solo ci commune yi ak ci ville yi parce que dafa am solo arithmétiquement boo dajalee communes yi dañ naan ñële ñoo ëppale commune waaye ku la jox ville de Dakar jox la ville de Thiès jox la ville de Guédiawaye suñu éliminé woon suñu liste ci Pikine ñu ñooy jël ville de Pikine jox la Ziguinchor jox la Thiès jox la communes yi nag ci biir Ndakaaru rek defe naa ci 19 communes yi nu mu tuuti jël nañu 14 ak leneen kooku deselu la dal jox na la lépp. loolu tax suñu association bi ñu samp tuddee ko le réseau des élus locaux mu fekk ci woon beneen association boo xam ne ñépp xam nañ ni dafa féete ci nguur défendrul collectivités locales yi réel boobu ñu samp temps yële moo tere nelaw nag suñu gars yi parce que xam nañ ni sakkan nañu de ci ay lim waaye li ñu yor ci mairie ku ko yor rek yaa yor collectivité territoriale yi looloo tax kon sénégalais yi jaar ak ñun foofu jox ñu lu toll noonu ñu am nag première expérience pour won sénégalais yi lañ leen doon wax ci discours moo tax ma ne maire bu fi def lu mu warut a def war nga ñu de war nga sénégalais yi maire bu fi def lu fi warut a def war nga sénégalais yi war nga ñu suñu xel nag mi ngi dal ndax 1 an romb na ci juróomi at te maire yépp nag yu Yewwi Askan Wi foo dem rek témoignage bi benn la kon ñi ngi sant yàlla di leen gën a soññ ci loolu ñu continuer ci loolu dem élection législative continuer di wax ak sénégalais yi jox ñu loo xam ne kenn mësu koo gis ci Sénégal ndax indépendance ba léegi assemblée nationale musul mel nii ñuy dox ba coalition bi gën a yaatu defaat coalition ak beneen coalition ndax suñu papa ji wax na ni PDS la fi toogal coalition bi gën a yaatu ñépp xam ni bu dul woon mbuxum ni ñu mbuxum majorité assemblée nationale tey intercoalition Yewwi Wallu moo ko moom ñépp xam nañ kon lii yëpp li muy firnde mooy sénégalais yi def nañ seen choix ba noppi sénégalais yi def nañ seen choix de ku mu neex nga dem jël xaalis bu dul jeex yëpp ay kaar Fuuta ba Thiès
Mbuur ak Tiwaawan ak fu nekk di nax sa bopp. waaye xam nga ku dem Thiès élection locale ñu duma la fa, élection législative ñu duma la fa, nga dem yenu ay kaar fu ne ñëw taxaw ne maay borom Thiès, loolu mooy wàcc ma maa la daan ndax pare la. moo tax sénégalais yi dañoo def seen choix bu yàgg lañ def seen choix. tey jii bu ñu sampoon président de la république moom sax bu defoon ay jalgati ba ne candidat la bu amee 30% ci réew mi dina ma jaaxal, mënu ko am. kon choix boobu sénégalais yi def ñun dañu war a fexe ba mérité ko, te mi ngi commencé ci communes yi bu ñu leen xeeb. sénégalais yi nag xam nañu lan mooy jafe-jafe communes yi, bu ñu foog ni xamuñu ko de. li sénégalais yi bëgg ci ñun rek mooy am yëg-yëg ni ñi ngi ci mbir mi, ñoo ngi xar suñu tànk tubéy pour améliorer seen vécu, muy benn. ñaareel bi li ñu bëgg ci ñun mooy seen xel dal ba bu ñu tëddee nelaw ni li nga xam ne moom la ñëpp bokk muy alal gi gars yi neew ñu ci commune bi di ko séddoo. loolu rek la sénégalais yi bëgg ci ñun. waaye ñoom xam nañ ni budget 1 milliard ak li tegu tuuti réglé wul problème Patte d'Oie. te Patte d'Oie sax jàmbaar ngeen na parce que démb maa ngi woon ci Cap Liberté laaj leen seen budget ñu ne ma 600 et quelques millions. te defe naa ci Cap Liberté def na 70 000 habitants. Patte d'Oie ñu ne ma 45 000 habitants. kon jàmbaar ngeen. donte ci Cap Liberté jàmbaar nañu ndax dafa am fu ñu fekkoon budget bi yokk ko. waaye nag nañu continuer liggéey bi. bëri na loo xam ne dinañ ko liggéey ci cadre réseau des élus locaux nga xam ne yaatu na mu doon coopération multilatérale. parce que man li ma gëm il faut ñu bàyyi di am complexe lu nekk dañ ko war a uti fu sori. gis nga suñu communes yi bu ñu jàppante ñu xool nu ñuy tegee ay cadre am na lu bëri lu ñu mën liggéey. madame le maire xam na Casamance, defe naa citoyen d'honneur la fa sax du fa gëj, xam na li fa nekk ci potentiel, xam na lu ñu mën a liggéey suñu biir ñun. balaa ngay jël avion dem ba France war a Allemagne ne yaa ngi uti coopération décentralisée lu baax la de, waaye nañu njëkk a xool lu ñu war a mën a def suñu diggante ñun. te yàlla xam na ni bëri na. dina am lu ñuy liggéey ci cadre réseau des élus locaux. defe naa mois de mars bi incha allah dinañu organiser premier atelier boo xam ne terme de référence yi lañ ci war a gérer mooy nu ñuy liggéey suñu biir ñun, waaye nu ñuy améliorer la gestion pour chacun. parce que gestion bi wax na léegi ci wàllu budget. man li ma gëm mooy commune Sénégal yépp am nañu marge de progression bu am solo boo xam ne ci wàllu budget. parce que man li ma gëm mooy juróom yoo jël ñaari peut-être wala ñetti ñooy fay normalement seen impôt locaux ak seen taxe municipale. te bu ko ñëpp fayoon nag sa budget mën na jóge 1 milliard dem 3 milliards ci lu gàtt. man loolu laa gëm. nu ñuy def nag ba liggéey ci loolu nga xam ne dafa laaj communication d'abord, parce que sénégalais yi dañoo ragal mbirum l'impôt. waaye li tax ñu gën koo ragal mooy gëm nañ ni impôt bi ñuy joxe dellu siwul ci ñoom waaye ay ni koy damm seen poste. moo tax il faut que ñu gouverner par l'exemple d'abord, mais communiquer lu bari ak ñoom. ensuite ñu dégager ay stratégie, loolu daf ci am solo. loolu il faut ñu liggéey ci. ñaareel bi nu ñuy def ba suñu structure budget yi wëlbatiku, parce que ci li madame Niang lii léegi ñu ciy profité di jaale SM Ibrahima Thiam di ko jaale waaye juróom ko ñaanal yàlla na